mais am nga ci ay clients ci góor jigéen ci ñi ñu jiñ góor jigéen. ah non dama bañ. ah non en tant qu'avocat. ah oui je refusé. pourquoi. principe mooy lan. convenance personnelle. ku rey nit nga mën ko défendre ku góor jigéen nga ne doo ko défendre. ni mu demee la. non mais defal ndànk maître loolu foo ko teg. yow nga mën a défendre ku rey nit. waaw. nga ni doo défendre góor jigéen. neex ma mooy lan yow tam maître. maa ma suma bopp sama poche bi doo ko dugal kenn du ko dugal ñoom kuy dugal maay xalaat nangu nga dugal ci man nangu ma seen xaalis. te ngay avocat du peuple. du ma laal xaalis góor jigéen. du ma laal xaalis si góor jigéen. ngay avocat du peuple jiite parti des travailleurs et du peuple. peuple bi dégg góor jigéen yaa ngi ci bokku ci man ku ci bokk ci man ku ko yëgee dàq la sama parti ku ma jël góor jigéen rek ma ne la merci ndax dëkkandoo day wàlle bu ñu wàllal suñu xale yi dañu war a éduquer ñun dañu am école de formation éduquer suñu boy yi suñu jeunesse bi képp koo xam da nga ñëw yàq suñu valeur cardinale de notre peuple le peuple de Cheikh Ahmadou Bamba Hadj Malick Sy de Baye Niass de Limamou de Bou Kounta Ndiassane ce peuple là de Yacine Thiandoum ku ñëw pour indi fi yeneen valeur bu dàq la ca xaj mën naa ko wax